Pape Cheikh Diallo lay wuyoo xale yi naan ko Baye Cheikh ndax li mu njaboote ñëpp ñi si des naan ko El Hadji Baye Cheikh ginnaaw na màkk boo ñëwaat Pape Cheikh Diallo mën nañu wax kat yi moom mooy pur produit bi nga xam ne nii moom la télé defar fii nii ci diwaanu Sénégal waaw moom moo def télé à bas âge boobu nag ci émission RTS bi Marème Samba doon def Pape Cheikh Diallo ci leen ko njëkk a ràññee mu ngi nekkoon xale bu ndaw amoon 13 ans ginnaaw biñ ko ràññee nag ci la daal di commencé def émission foofu noonu ci diwaanu RTS li ci mel ne ay vivement ce soir ginnaaw ba ci noonu Pape Cheikh Diallo ci la 2STV IB Pape Cheikh Diallo daal di dem 2STV di fa def 2S Show di fa def Elles sont tout belles à vous de juger ak yeneen émission yi nga xam ne ni kenn mënu koon wax ndax yàlla dogal na télé bu mu dem moo fay nekk vedette moom Pape Cheikh Diallo après ci la demee li nga xam ne nag moom mooy Sen TV doon fa def seen xéewal ak ay plateau spécial ci la jógee Sen TV daal di dem fi nga xam ne nag moom mooy télévision Futurs Médias ginnaaw bi ko Youssou Ndour daal di décroché di fa def ay émission yu mag a mag lu ci mel ni yeewu leen Night Show ndaanaan bi musique feeling quartier général waaye rawati nag lii nga xam mooy Midi Plus ak yeneen émission invité d'honneur yi nga xam daanaka fi am grand plateau yi fi am yëpp moom la nga koy jox ndax Pape Cheikh Diallo ginnaaw ni mu mënee wax ak ni muy charmer téléspectateurs yi foo ko gis ay bëñam ngay njëkk seen moom nag mu njaboote xale yëpp télé bu mu dem rek day uuf xale yëpp ndax générosité am ak li nga xam ne nag mooy bon numéro am waaye lii di rajo bokk na si ñu ko dàq fii nii ci diwaanu Sénégal ci animateurs yëpp yu bëri moo leen inspiré pour ñu nekk ay animateur télé wala rajo li ci mel ne Zik Feeling waaye nag RFM rawatina ak yeneen rajo yu mu jaar déwéne aussi li ci mel ne ay téléfilm lu ci mel ni double vie ñu ràññee woon ko ci ndax moo nekkoon acteur principal seeni mag yi ci réew mi yëpp Pape Cheikh Diallo présenté na ko ndax artiste bu daa dem scène bu mag moom ngay jël décoration mu defal la li nga xam ne nag mooy micro bi central bi moom Pape Cheikh Diallo actuellement mi ngi télévision Futurs Médias di ko ñaanal bon vent Baye Cheikh le king et le meilleur